laaji suluxu gis naa ko de weer bi feeñ na. ana mu xaali ana weer bi fële xool ko mais xaali je ne vois rien ana mu ci kaw garab bi. ban garab xaali je ne vois rien arrête de mentir laaji suluxu mu ngi nii. xam xaali tais-toi gisuma weer bi suba duma wóor un point c'est tout laaji suluxu yow da nga réew mag bu réew nga. e noppil tais-toi yow neexoo ma xaali tàmm nga saa yu weeru koor jotee yaa njëkk a gis weer bi si koñ bi affaire seytaane yi pour lan la. bon góor gi def nañu analyse ba pare ah ins bi moom sa yaram daanaka. docteur jarul ngay eggali man xam naa ni mënatuma woor defal ma certificat yooyu noonu di wane ne mënatuma woor bu ko defee suñu borom xam ni bëgg naa waaye mënuma woor. non góor gi li nga ciy xalaat sax amu ci. yow kay sa yaram daanaka macha allah. tu es un vieil homme mais yaa ngi mel ni xale bu am 20 ans. docteur 20 ans ak 5 ans laa ci yemale bul dugg foofu waxal ci feebar bi ak ñaata fan laay toog duma woor. bañ a woor góor gi yow tu es capable de jeûner dara jotu la mën nga woor de. mais góor gi koy ciipatu. yow laay ciipatu ak sa kanam gu wow di mel ni plate mayonnaise. ah bon da nga may xas. eh lève-toi tu dégages de l'hôpital infirmière kaay jox ko benn piqûre kaay piqûre ko balaa muy dem. lan piqûre asbunallah infirmier bu ñëw de. xool ma xale bi ak solom bu bon gi ci weeru koor gi. yow laay waxal kan man. waaw yow kay xaw ma dangay bicc xaw ma yow soo amoon taat dëkk bi toj de ngay mel ni si pax noonu. asalaamaaleykum góor gi na nga def. waaleykum salaam maa ngi fi alhamdulilah. waa góor gi loo may doyee. mais yow ñàkk nga kersa de maa la woo kay soo teyee dinaa la wax lu ma lay doyee. góor gi waxal loo may doyee man dama yàkkamti. yow xanaa bi ngay génn seen kër sa baay gisu la. lu tax nga wax loolu. ah damaa xam ne weeru koor gi ñëpp di sellal nga sol sa solin gu bon gi. yow góor gi sama solin gu bon lu si sa yoon yow sax xanaa wóoro. ah bañ a kaa damaa wóor kay. yow kay wóoroo ndax soo wóoroon sax di nga maandu. góor gi yow naan ndox yeloo na la de te nga dog sa koo. xoolal su ma waxatee naan ndox ma defal lu xeeña. doo ma def dara laa wax bi nga xamee ne dangaa woor si nga waroon yam sa biir kër te bañ a lijjanti li xew ci mbedd bi. mais dama koy lijjanti parce que maay adjoint chef de quartier bi je serai bientôt le chef de quartier du quartier. mu xool ko mu naan chef de quartier kanamam gi muy mel ni kaña bu feebar nii. kii ku muy wax kaña yow. yow laay waxal na njëkk tey na mujj tey nga may woo. ak sa ndel bu bizarre bi di mel ni carte Afrique. carte Afrique mel ni bi le continent africain. waa mais ki lu muy def nii waa père yow buntu kër gi ngay tëj heure bi pour lan la. Malick mon fils pata bi lekkoon suñu ndog bi démb neewoon na tey fii lay ndogoo moo tax ma teel a tëj buntu kër gi. waa mais père ku bëgg a dem si shop bi nag. Malick sob ak yaru laa ci yemale maa moom sama buntu kër tëj naa ko damm caabi bi sànni ko géej kenn du fi génn. waa papa yow looy teg nii bàyyi sa affaire yi waay. tais-toi Malick tu parles trop. ubbi leen buntu kër gi dogu léegi mu jot. gis nga li ma la doon wax ñëwaat na. ubbi leen buntu bi damay dogu. pata mbëxëri maa ngi nii xool ma fii ak sa bopp bu gàtt bi. xool ko ak pataawaay bi. mani nga jóge fi tey doo fi ndogoo li ngay foqale yëpp baadoolo bi nga doon. ubbi buntu bi lay wax damay dogu. tëjal sa làmmiñ kii du noppi yow. buntu kër gi tëj naa ko damm caay bi sànni ko géej tey doo fi xaaraanee de. duma la bàyyi ngay lekk sama ginaar gi comme démb. allez va-t'en casse-toi pata peuf espèce de hippopotame. jafal. Malick ma ngi ñëw.
Malik ku këpp ginaar gi waay yow nga naan jullee tisbaar tërëb di noppalu yow nga ni ma tisbaar moo jot père dafa mel ni koor gi dafa metti de déedéet koor gi mettiwul de ndogu si boppam moo bañ a jot barki démb ba tey maa ngi woor ndogu mënul fexe ba jot Malik est-ce que jant bi bloqué wuñ ko si asamaan si 2 heures bi yàgg na de ñaari fan moo ngi nii 2 heures moo jot xoolal man sax dama commencé sonn xaaral ma ñëw waa kii fu mu jëm père looy def si waañ bi paaka Malik moo fiis bul ma tee bàyyi ma xaru dama sonn ci kooru àdduna bàyyil ma xaru dee dem ajana wooree foofu moo gën a neex dégg naa ajana doo jënd dara danga naan ginaar rek ñu tegal la ay palaatu ginaar mag bu wóor ba heure bi sa doom ji ñëw toog sama wet di lekk mburoog ndambe ak mayonnaise yor kaasu café Touba mais c'est quoi le problème c'est juste un enfant mënul woor su mënul woor mu toog si pooju ndeyam ba lekk ba pare soog a génn yaa woy sama ndey